salaam waa Sénégal salaam waa diaspora bi damay ñëw ci site bi nga xam ni fa la ñu kidnappé suñuy raq yu jigéen suñuy mag yu jigéen suñuy papa suñuy yaay yaa ngi dégg dugal leen ci benn site boo xamante si ni day promouvoir lu bon jaay leen fa ba noppi di leen chantage pendant 1 an 2 ans ci ginnaaw ba 4 ans ñu joxe seen xaalis joxe li ñu yor seeni mbokk joxe ba amatuñ lu ñu joxe ñu continuer di leen chantage te vidéo yi ñu fa def dañul certes seeni lomotif la woon seen njuumte la woon waaye duñu ay joué katu lu bon Adamo nag moo leen fa jaay benn affaire mooy mën a am soit yaay Kocc wala Kocc moomu yàgg moom yéen ay collaboré ndax yàgg ngaa def vidéo ne dama koy envoyé Kocc kon cela veut dire que setaloo sa bopp kon xam nga ko voilà mais dinaa jël ñenn ci victime yi wan leen ni li may wax dëgg la pour wane preuve parce que sénégalais looy def combat booy battre pour ñu ànd ak yow topp ci sa ginnaaw da nga leen wan preuve yi leer nañ kii nee na ma salut bonjour Thiam Babel dama am sama benn raq boo xamante si ni victime la ci affaire yi mu ne ma ba muy am 18 ans la defoon erreur moom ak copain am du coup ci la ci Adamo jot du ma wax turam mu ne ma Adamo ba mu ci jotee ci la publier vidéo yi ba mu ko publier après mu toog quelque temps daal di gis moom boppam vidéo am ci site boobu noonu mu ne site bi li ko ci gën a naqari mooy dafay dugal sa photo bi nga xam ne moom ngay def challenge TikTok ba ñëpp xam ne yow la dugal sa Instagram dugal sax sa Facebook dugal lieu bi dugal fi nga dëkk dugal sa tur dugal sa sant ba pare dugal sa numéro de téléphone nee na ñit ñi di ko ci la dem gis site bi gis fa vidéo am nee na mu woo waa ji nee na actuellement magam bu góor joxe joxe xaalis bay bëgg a dee papaam noonu yaayam noonu ay frère am noonu nee na ba léegi waa ji nanguwut a dindi vidéo bi te saa yu arrêté joxe waa ji da koy message bis bu ko arrêté joxe mu daal di republier waat vidéo bi mu nekkaat ci kaw ñu di ko gis voilà mu ne ma actuellement mënatuma génn ci mbedd mi mënatuma dem ci lieu de public yi mënatuma sax yaa ngi dégg jàngi sama jàng yàqu na sama liggéey yàqu na actuellement ni may def rek mooy coucher dans la maison yaa ngi dégg di lekk ka tëdd te li ci gën a grave mooy moom nee na elle a que 18 ans yow nag Adamo yow laay waxal je m'adresse à toi barke alxuraanu karim lijjantiwuma yow yaay Kocc wala doo Kocc mais barke alxuraanu karim on sera sur la guerre ba keroog vidéo yooyu noonu xaw ma da nga jël suñuy raq yu jigéen ak suñuy mag suñuy papa jaay leen ci benn site boo xamante suñu ku fa dugg dañuy yaakaar ne Sénégal dañuy promouvoir lu bon vidéo yu bon dañ koy jouer barki alxuraanu karim tu vas finir mal je te le dis te bu mu jeex déclaré naa la guerre te nanga ma tontu te man ak barki alxuraanu karim wóor na yàlla lu ñu mën dinañu ko def ba yow vidéo yi suñu rakk yu jigéen yi ngeen jël jaay leen ci benn site ba ku fa dugg gis leen ak suñuy kilifa ak suñuy doomi kilifa barki alxuraanu karim yow dinañ def lu nu mën yow buur na Sëriñ Tubaa ba teg la ci yoon ba vidéo yi dina dañ imbécile bi nga doon dooma raam ji nga doon man li ma gën a metti mooy man dugg bu ma fay dugg di gis maire boobu te mu génn àdduna xaw ma maire bëgg fàllu je sais pas man dama naan ay doomam ñoo ñàkk fayda ndax yaayu Adamo mi ngi dëkk Louga village bu ñu naan ñoom rek boo demee ba Louga dinañ la ko wax boo fa laajtee kan mooy yaayam dinañ la wax ki fii la dëkk yéen da ngeen a ñàkk fayda bu doon man barke Cheikhul Khadim je te le dis fa laay dem bu ma demee sa yaay laay fekk mu toog ma futti ndeyam vidéo ko publier ko mu doon 1-1 parce que tu peux pas tuer notre mère yaa ngi dégg ba noppi yow sa yaay di dund loolu du am cottu ndeyam bu ma ko bu doon man wur na Seexul Xaddim oh am na loo xam du ma ci wax sax mais wur na Serigne Touba na la leer na suñu raq yi ngeen jël nii jaay leen ci benn site la site bi lenn mooy mën a am mu jeex ñu dindi vidéo yi tas site bi barki Cheikhul Khadim munoo ko chaque jour là je te le dis on va faire centaines de vidéos sur toi et on va te dénoncer ata àdduna si yëpp man dinañ xam ne doomaraam dëgg mooy yow imbécile cependant si pendant 4 ans 5 ans je dis nos frères yaa ngi dégg suñuy parents ñoom ñu ngi souffrir en silence te mënuñ koo wax ñu ngi leen di chantage joxe nañ joxe ba mënatuñu joxe te ku ci wax yaa ngi dégg kenn mënu cee def vidéo mais ñun ñi nga xam ne bu ñu defee vidéo au moins dina def centaine de vues dinañ ci def vidéo man ñii ànd ak yow ak ñii ñëw ci sa plateforme ak ñi artistes yi lay fréquenté ak ñi ñu siiw ñi man ñooñu laa xamul ñoom ba xam bu ñu leen ñoppatee yaa ngi dégg ñoom seen yaram dina dagg est-ce que xam nañ yow li nga nekkee
ñooñu ñëpp ñi lay fréquenter ñëpp yaa ngi dégg ñoom ñëpp ils sont des imbéciles c'est dit parce que tu peux pas faire souffrir nos frères nos propres sœurs nos propres parents ñu continuer di ànd ak yow di la support yow normalement xaw ma Dakar Arena je sais pas xaw ma Adidas bi Wally di tëgg wóor na yàlla yow sénégalais yooyu di fa daje buñ la gisee dañ laa war a rey yow dañ la war a ñàpp sa ndey ba nga bëgg a dee yow dooma xaraam ji nga doon imbécile voilà te guerre bi nag ça commence te loo ci mën ñëwal nga def ko te lu ñu xamal dinañ ko génne te lu ñu mën ci yow détruire la nañ ko def yow imbécile